dañoo am double nationalité maanaam nationalité sénégalaise ak française loolu moo ñu permettre tey ñu mën a topp état du Sénégal fii ci tribunaux français yi en plus de CPI bi nga xamante ne dugal nañ dossier bi ba pare. mu ne li ñu ci jublu mooy man mii nga xamante ne jot naa liggéey CPI xam naa ne dafay am ay pression yoo xamante ne ay état dañ koy mën a amal yu am doole na ci kaw CPI. xam naa CPI nu mu mën a gëmmee ay bëtam donc moo tax ma plainte fii ci France nga xam ne li ma leer mooy fii ci Europe nit yi ñuy topp ci dossier bi yépp bu ko justice française ubbiwee dinañ leen mën a neutraliser bu ñu duggee fii ci Europe bi yépp à moins que ñu bañ fi duggati te loolu lu may jaaxal lay doon ndax li ci ëpp ci ñoom seen ay jabar ak seeni doom ñu ngi fii. nee na jot nañu lu ëpp 4500 éléments de preuve maanaam ñeenti junni ak juróomi téeméeri preuve yoo xam ne depuis mars 2021 ba juin 2023 éléments yooyu na vérifié nañu benn bu ci nekk ku ko def kañ lañ ko def ak aussi ndax am na rapport ak dossier bi ñu paree def tri bi ñu waroon def bi yépp 710 lañu ci retenir maanaam ci 4500 yi 710 éléments yu nga xamante ne am nañu certification yi ne c'est sûr respecté na procédures yi et tout buñ ko vérifier amul leen luñ ciy teggi donc 710 la ci retenir éléments yooyu moom lañu def ci document ou 170 pages boo xam ne jébbal nañu ko CPI particulièrement nag bureau wu procureur bi moom nag procureur CPI ñu ngi koy ñaan na ubbi nu mu gën a gaawee examen préliminaire ak enquête et surtout na jël personnellement dossier bi maanaam mu autosaisir aussi comme article 13 bi nu mu ko permettre. dégg nañ ci conférence presse u gouvernement sénégalais ay ministre di njëkkante ak ñun di jéem a gëmloo sénégalais yi ak ñeneen ñu xamul naan leen pour saisir CPI état rek moo ko mën a def du dëgg. article 15 bi nee na bépp nit mën nga saisir CPI ak procureur am boo yoree dossier bu méngoo ak li nga xamante ne looloo tax a jóg CPI. mu ne wante sax léegi fekk si nañu ministre bi wax loolu mu di Sidiki Kaba kon kay léegi ñu ngi koy ñaan moom ci turu état du Sénégal na saisir CPI le Sénégal bu